ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. waaw ba xam ngeen ni tàggoo ngeen ak tàngoor yéen ak tàngoor ci seeni salon ci seeni chambre yéen ak tàngoor mañu la jeex na tàkk ndax kat Touba Cargo wàccel na leen conteneur yu bees tàkk ci ay climatiseur yu am qualité ak originalité yii la climatiseur mañu la yaay choisir waaye yéen ñi nga xam ne seeni évap dafa am problème te mooy li nga xam ne mooy seddal ba lépp ne guy boo ñëwee fii ci sunu conteneur danga ko am ci njëg gu xéwale lool sunu conteneur mi ngi fii ci diwaanu Touba Guyu Sew jokkool ak ñoom ci 77 190 93 wala ci sunu whatsapp di 0086 132 02 09 66 45 Touba Cargo groupage Beyti Fall yéen a fi ne. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan senevision.com ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo l'islam bi gën a tedd mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nag xam ngeen ne senevision.com li yitteem saa su nekk rek mooy di dox ci li nga xam ne mooy bëgg-bëggu askan wi waaye it di dox ci li nga xam ne it dana jariñ ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. xam ngeen ne nag jamono ji su ngeen gisee ci pàkk bu tedd bi gis nu it ñu toog ak jëmm ju tedd ji mu di Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane jamono ji ñu toog ak moom fii ci pàkk bu tedd bii di Daarul Xuddoos waaye ci biir bayti ngir fas yéene waxtaanee bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne moom la ñu dëgmal mu di màggaluk Daarul Xuddoos gi nga xam ne it kenn ku nekk xam na xew-xew baag yi ci xewoon ak jàmbaar ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci tey ji nag ñu fas yéene ànd ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane ngir dellu siwaat rek ci cosaan li waaye it dellu siwaat ci cosaanal pàkk bu tedd bii di Daarul Xuddoos soo defee xam naa li ñu bëgg a waxtaanee lépp du xaj ci li nga xam ne moom moo di émission bi waaye rek wolof day faral di wax ne li duuf ci nag wi lépp xajandowul ci cin li waaye dañ ne rek li reggu gor yi xaj na ci cin li soo ko defee rek incha allahu taala liñ ci mën a amaku si néew rek ñu barkeeloo ko ci moom te di ko sant bu baax it di ko ziar ndax xam nañ ne yëf yi xat na ci moom waaye teewul cër bu mu jox ak wàccuwaay moo tax bi ñu ko waxee rek mu bàyyi yitteem yépp ngir ñëw taxawal nu ci loolu kon nag su ko defee Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane ñu ngi lay dalal ci senevision.com ginnaaw bu ñu dalalee fii ci pàkk bu tedd bii di Daarul Xuddoos ci biir bayti ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin bokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom dolli koo sàmm dolli koo dëgëral ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñ borom defal ko ci lu kawe jort di nuyu kilifa ak pàkk bi di ko ñaanal Cheikh Ahmadul Muxtaar yal na suñ borom wan kiimaanu gudd fan ci jëmmam barkeb Cheikhul Xaddim di nuyu mboolem bokki talibe yi yépp fu ñu fi mën a nekk ci biir pàkki suuf ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal njëggaluk suñ borom ak yërmandem bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane ci nuyoo bu am solo boobu yi nga xam ne def nga ko su ko defee rek xam naa ne dañuy ñëw rek ci cosaanal bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy màggaluk Daarul Xuddoos ñu bare bari ñenn ñi xam nañu histoire bi waaye ñenn ñi it umpale nañ ko su ko defee rek nga dellu siwaatal ñu ci ab diir rek fàttaliwaat ñu dëgg-dëgg lan moo waral ñuy màggal li nga xam ne mooy màggaluk Daarul Xuddoos. ñu nekk ci wàccaayu màggalu Daarul Xuddoos di asirina muharram di bis boo xamante ni nag Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko def kon mu ne su ko waxtaane te waxtaane woo sëriñ bi nag dundam gépp suñ borom la ko jeexal keroog bañ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci yàlla rekk la nekk musu koo génn mu dund itam dund gu yéeme koo xamante ni amuñu kaneen kuñ koy natt ci ni mook Sëriñ Tuubaa nàngam su damay wax ni 124 000 prophètes yi suñ borom jox sirroom ñu wàcc ci kaw suuf seeni nit ku mel ni Sëriñ Tuubaa amu ci
loolu coobare suñ borom la. loolu lépp itam dafay wane rek. tabaarakallazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in xadir. ginnaaw mën na lu ne rek. tout est possible. loolu ci kiimaanam la bokk. moo tax moom ci boppam mu wax ni xustu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. dund naa dund goo xamante ni du ngeen ko gisaat. ci kaneen. muy dund gu yéeme. moo tax saadu abi waxoon ne xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa zamaanu fa kaffiri. mu ni àdduna géñoon na ni dana fi indi ku mel ni Sëñ Tuubaa. saadu abi ni ko kafaaral sa fen wi ndax ku mel ni moom deetu fi wàcc. allahu akbar. loolu lépp dafa bokk rek ci mujisaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. kookii nag daa bokk ci ay taxawaayam. bokk itam ci am njàngaleem. bokk itam ci jeexitali ay dundam. ndax moom ku ne xam na ni. Tuubaa moo ko gënaloon ci mboolem pàkki suuf yi. fu mu mës a dëkk rek dëkk Tuubaa ko gënal. wallaahi. fu mu mës a yendu mbaa mu fanaan fa yendu Tuubaa ko gënal. waaye suñ borom nattu ko ci. boole kook noonu jamonoom. ñu dox diggam ak dëkk bi. mu doon jàmb nangu ab dogal nag. gëm yàlla mu tegoo ko. ndax fii 1888 la ko sanc 1895 la génn ca Koriga dem Mbàkke Bari ca Jolof. ba 1927. bi ko fi sëñ Muusaa di delloosiwaat nga xam ni barab bee ñu koy siyaar ku koy siyaar fa nga koy fekk. tànkam tegewaatut ci suufu Tuubaa. allahu akbar. loolu toll ci fanweeri at ak ñett. yoo xamante ni tànkam tegewut ci suufu Tuubaa. te ñu gis ci mbindam. ci Matlabul Fawzayni. ba muy sañc dëkk bi nekk ci mbaarum ngeer mu ni waccal ilaahi maskani Tuubaa abad. suñ borom maa ngi lay ñaan nga def Tuubaa muy sama dëkkuwaay ba faaw. allahu akbar. yu gisaat it fu bari fu muy wax rabbi stajib waltu kammil. maa nawaytu la daa Tuubaa. gisit yi ñaan yu bari muy wax ya sirru joo yi li Tuubaa ya. waaye kañ lay doon ak naka lay doon. yàlla rek moo xamoon. xëy na ak moom. ndax moom suñ borom yee na ko. ba kumpaam dañ na ci bari. allamtani xatta sirtu allamtanil xayba xatta sirtu muntabihan. antal alimu allazi allamta yàlla. suñ borom a ko yee xamal ko li ko soob. ginnaaw boo xamante ni nii génn na. ci la tukkib Gabon bi nekk. ci la gànnaar ji nekk. ci la jolof ji ne. ci la njaareem ji nekk. ba ci fanam yu mujj. ci njaareem. muy fukki fan ak juróom yi mujj ci weeru tamxarit. wala sax fukk ak juróom-ñeent. nga xam ni ba tamxarit wat teroo rek. la daal di wax mag ñi ni leen jàllantu bi. na ngeen ko dakkal. te toog ku am yitte ju far na ko doxi ku amut yitte na toog. loolu la leen wax. di am ay joxoñ yu muy def. muy feeñ ci biiri waxam. waaye cofeel gu mag ñi am ci moom ak bët biñ koy xool. tax na seen xel du dem ci wan leen gannaaw benn yoon. ci biir jataay yooyu yi. sëñ Ahmad Tasrif Sugu dana koy nettali doomi sëñ Jéeri waa daana. nee na fukki fan ak juróom yi jëkk ci weeru tamxarit bi. fukki fan yi ak juróom. nga xam ne sëñ bi doon na ci jaxasoo ki nit. nee na fu mu fi fanaan maag moom fa bokk fanaan. fukki fan ak juróom yooyu. yu njëkk yi waaw. nee na fu mu fi fanaan ndax weeroo benn panu ajjuma la woon. ba ajjuma ja delsi ba delsiwaat ne fu fi sëñ bi fanaan maag moom fa bokk fanaan. allahu akbar. nee na foofu yi sëñ bi waxoon na ni ko dama wool ma Sàmba. mu woo sëñ ma Sàmba mu ñëw. mu ni ko dama bëgg nga toog fii ma daan toog. lu waay du joxe bu ñëwee fekk la fi jox la ko. daal koy wax ni ko wool ma jama si la. Moussa Jama. wool ma Moussa Jama. doomi sëñ Adama Guèye. Moussa Jama Guèye. doomi sëñ Adama Guèye. bi mu ñëwee mu ni ko dama bëgg nga wut gaal. teg ko ci pénc ma. ko am lu muy joxe. te ma Sàmba doyu ko. te gaal ko doy ko. mu def ko ci. allahu akbar. moom fa ma baqiya lil arsaqi fa li xayrina.
li des ci wërsëg yi ñeel na ñeneen la ilaha illallah. ma baqiya lil arsaq fa li xayrina ni ko mbooloo muy tase ci bopp kenn ci sama jëmm ji lay jeexe ni ko wool ma Afia muy sëñ Afia mu woo ko mu ñëw mu ni ko seen jàkkaango bu julli jotee julli leen ni ko wool ma jëmb si la mu wooyi sëñ ma jëmb si la ñu nekkoon daari kaamil mu ni ko seenu kaamil a ngoog ngeen kat da ngeen daan wax ni da ngeen a bëgg ab tool bu ngeen di def ca mbodaay dama ko bayal seen tool àllarba ngoog loolu lépp wàccaay la kenn ku ne mu lay wan saw yoon wan saw yoon di wan lam lay def loo nga ne ca te loolu lépp ci jëmmam la daan so waaye mi ngi décentralisé waaw ñu gis ni itam ni ci gaawu ba di fukki fan yi ak juróom benn bam julli ja takkusaan ba pare duggaatul ci biir waa toog mbooloo mu wër ko boobu mooy jataay bi mu mujj a def ci biir mbooloo mag ñu bari fekk nañ ko sëñ Mat Lamin Jóob nga xam ne mooy aminu sirrihi bind na ca tudde ko xutbatu wam sasin muy xutba wam sasin muy waxtaan wi sëñ bi mujj a def ci jataay boobu ba ñu tàmbalee wax ak ñoom ndax sëñ bi moom jataay bi yépp jàngale la du ab waxtaankat ab jàngalekat la fu mu toogee day jàngale am na mag moo ko mos a wax sax ni ko waxtaan wi neex na mu ni ko waxtaanuma damay jàngale mooy li muy def lépp am ay tomb yu mu bëgg nit ñi bàyyi ko xel te jëfe ko mu wax sëñ Mat Lamin ni ko jàngal ma njëlbeenu bàqara alif lam mim dalikal kitaabu la rayba fii hudan lil muttaqin fa ca aaya ja mu ni ko taxawal mu ni ko ab jullita ngoog melokaanu jullita ngoog la ilaha illallah moo tax ma ni message yooyu taalibe yi dañ ko war a bàyyi xel di bàyyi xel sëñ Ahmad wallaay di ko jàngat di natt seen bopp di xool wax ji ba xam ñoo ngi ci biiram ba xam ñoo ngi ci biir wala néewuñ ci biir daal ni leen melokaanu jullita ngoog daal di waxaat sëñ Mat Lamin di ko jàngal mu tàmbaliwaat te aaya ba jeex mu ni ko melokaanu yéefara ngoog sawaa'un alayhim ansartum am lam tunsirum ba aaya ba jeex mu ni ko ab melokaanu yéefara ngoog loolu itam dafay laaj waxtu wu ci nekk jullit ñi di ko xam bay xool ñooñe seeni melokaan ak lu nu wóotale ci melokaan ngir nu mën a sàmm suñ bopp ba ñag bi nu lislaam ñag duñ ko génn mu delluwaat ni ko jàngal mu jàngaat mu ni ko ab naafiq ngoog ci ñett ñooñu rekk fi ne ab jullit ab yéefar ak naafiq allahu akbar yooyu nag kenn ku ci nekk bu dëgg rekk desee caaxaan jeex kenn ku ne xam nga loo ca doon naafiq moom jullit lay doon moom ak nag waaw balil insaanu ala nafsihi basira nit du àtte boppam ci li nit ñiy wax day àtte boppam ci li mu xamal boppam wallaay ndax nit moo gën a xam boppam dëgg la de waaw ginnaaw yàlla mi ko bind moo gën a xam sa bopp gaa yi ne aras ngay fanaan yow xam nga fooy fanaan xam nga gaa yi ne wàllu yu nga yow xam nga ba xam loo doon galaasug Moodu Sàmb gi léeg-léeg ñu jàpp na ñoom aras nañuy fanaan gaa yi ne la xut Mariana la ñuy fanaane xam nga li nga doon wallaay ndeysaan foofee ca jataay ba itam la leen waxa ni leen bàyyi leen farfarloo tamit lu bari léegi waaw diine jëpp def nañ ko ay xaaj farfarloo rek jàpp kenn ku ne jàpp nga ne fa nga bokk rek a baax fa nga feneen nga foo bokkul baaxul fa ca des baaxut ku fa ne daanaka sawar lañ lay bëgg a jëmee la ilaha illallah dara warulu ko lu dul bakkan rek ko waral ndax ginnaaw yow li ngay wax moom la ñee di wax li ngay def ñoom la ñuy def seeni jàkkaa bokk baat yu ñuy nodde kaamil alxuraan bi ngeen di sëgg yéen a ko bokkule salaatu ala nabi bi ngay def yéen a ko bokkule yeneen baat yaa ci def nga di ko def te di ko nëbbit bu ca benn rëccee nga dégg ko ca kële nga xam ni benn la aj màkk gi yéenay aj màkk bu ngeen doon dem yéenay bokk benn vol sàppi si ngeen di tax yéen a koy bokk def wax dëgg yàlla foofa laneen amu fa wàll ngënante amu fa de ngënante daal yàlla inna akramakum indallahi atqaakum moo tax wallaay ndax mu ne amana rasul bi ma unsila ilayhi ba aay ba jeex ca ngay xamee ni farfarloo amut mooy yàlla daf doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal sa gaa yi ni leen yow dongu nekkoo fi la ilaha illallah
maa unsila ilay wa maa unsila min xablik kon am na ñu ko jiitu woon moo tax mu bëgg moom mu wax leen ni leen am na ñu ma jiitu woon ñu tege ca yoon wa donte moom mooy sang bi ndax yaa fi gën teewutaa mi nawle kenn ñu jiitu woon kenn koo ci weddi rek manqué nga koo ca weddi ka ngay àndal dana ànd ak ña ka nga weddi ñu dàq la yow waaw sëñ bi loolu la wax seen ni tax farfarloo baaxul mooy nit yàlla yi koo ci weddi ba ber ko ka nga àndal nee na da nga ànd ak ñooñee nga weddi dàq la yow moo tax mu mat a bàyyi xel ndeysaan ca la waxtaan wala ne ba julli timis jot mu dem julli ci timis ba mu ñëwee ca la nekk di ko àggale ba julli jigee boobee mu fatoo nag génnaatul ñenn sax wax na ni julli ji na fajar ci dimanche ji waaye am nañu ni génnaatut dimanche génnut altine yënguwut samedi boobu yi muy fatoo sëñ Matar Sylla bokk ci magi kër ga bokk it ci bëkk néeg yu mag yi moo ko daan tàllal làmp bi ñëw na bëgg a taal làmp bi sëñ bi ni ko ana kooku mu ni ko mën a Matar mu ni ko demal bañ soxla ko mu fatu dimanche ba mu xëyee heure ba mu daan ñëw ci kër ga ñëw na kala yoon ci kees yi waaye déggul dara lu yëngu mu dellu ca ngoon itam mu ñëwaat jaar foofu kala yoon ba xam dees na ko soxla wala déet déggul kenn mu dellu altine ja ba mu xëyee dikkaat na altine ca yor nag dafa xaw a taw ba taw bi suuf si maase sëñ Ibnu Amar jóge na ca daara ja ci biir kees gi fi mu newoon dem ca teen ba di rooti bi mu demee laata muy wàññu ko sëñ Tuubaa génn ni ci néeg bi joggi ci tànk sëñ Ibnu Amar yi dugg ci beneen néeg moo tax mag ñi ni sëñ bi moom lu mën a xew gannaaw yorub altine la xew waaye la ko jiitu moom dara xewul te loolu itam dafay walaabal di donn gi mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak niroo gi ñu niroo ay mbir ndax yonent bi yorub altine la génn àdduna ñu denc ko talaata ci guddi ba sëddi àllarba waaw moo tax ñuy wax ni sëñ bi moom lu mën a xew ginnaaw yorub altine la xew allahu akbar mag ñi itam nekk ci loolu waaye boo sukkandikoo ci jataay ya ko weesu rek da nga xam ni kii mu ngi doon ci wàccaay ndax wax nañu sëñ mut jigal sax am na bis mu ñëw fa di ko jàmbat tàngoor wu ne ci biir yaramam waaye ne sëñ bi ne ni ko moo du dugalal fii sa loxo nee na ni nii xaftaan bi sëñ mut jigal dugal loxoom ci biir waaye biir gaa ngi mel ni ab sébb allahu akbar ne mu ni ko li fii moo sóor foofu la ilaha illallah sëñ mut jigal moom 3 weer la ko sëñ Tuubaa rawee mooy seex bi ko jëkk a topp gannaawam ndeysaan waaye jamono yooyu dafa fekk nag sëñ Moussa moom nekku fa booba sëñ Moussa fekk na sax lu jiitu tam xarit wi teru sëñ bi nee na ko bu tam xarit wi dëgëree na nga fi del siwaat dama la soxla sëñ Moussa itam doon na wax ak sëñ Mapaate Mbay fekk day sëñ Mapaate day dugg ci kees yi di génn ba séen ko ci kees sëñ Moussa toog sëñ Mapaate jàll fa nuyu ko laaj ko kañ nga fi ñëw sëñ Modou ni ko fan yi maa ngi fi dama siiwut de waaye maa ngi fi waaw daal ni ko siiw sax de ab coono la waaye ñàkk siiw moom xéwal la waaw waaye keroog nee na wax na ko fi ni ko ma paate man de am na ak jaaxle mu ni ko loola jaaxal mu ni ko fi mu doon ni daal maa am lu ma xamal ni ma waratuma am kilifa te seen waajaa ngi fi waaw jaaxal na ni ko fi mu doon nii daal dama xaw a mel ni chef de gare boo xam ne daa ne ci gare boo xamante ne daa am saxaar guy arrivé si ak guy waaj a départ mu ne ci lijjanti boobu nee na keroog sax digg na ma fa saako pepp ni ma boo ñëwee tindooti danaa la ko may waaye taxul rek seen xel ñaaw njort ci genn yëf yi dimanche fukki fan ak juróom-ñaar ci tamxarit usnu Touba Kayel la fekk Cheikh Moustapha nee na moom itam bi mu xëyee ci yéen bi muy toog ñuy indi ndekk li ndax ngénni lu mag la fa sancoon ab dëkk la boo xam ne moo ko sanc ci 1922 bari woon na mag ñu fa nekk fi mu toog ci yéen bi di waxtaan ak mag ñi ba mu yàgg mu ni tekk waxatul dara nees kii si mu jéggi piliyaan bi dem ci tokkoor ba ca gannaaw sëriñ Mor Jàndam mooy waajur maam Soxna Loo Jóob mi jur sëñ Mbàkke Soxna Loo moo jóg topp ca ba fekk ko ci tokkoor ba mu taxaw bi mu dikkee sëñ Modou ni ko Mor mu ni ko Mbàkke mu ni ko man de damaa jaaxle mu ni ko loola jaaxal mu ni ko fii ma taxaw nii di wax ak yow foofee mu ñu bokkoon toog mu ni ko daam lu wax ak man te du fen te lu ma mos a wax dëgg la nee na ba ma amee ñeent fukki at deetuma am kilifa
te fi damay dem wetti Touba waaye danaa fi dellusiwaat balaa yàgg. daal di ñëw Touba bi mu ñëwee Touba it dañu daal dugg biir këram génnaat. dem Usnuma ab Tindodi moom itam daal dugg ci biir kër ga génnaat. jaar na Nayde jaar Kellal ci Amadou Maxure ji laaj ko ñu ne ko dafa dem tool. ñu ne ko ndax ñu wooye ko mun leen du ko jar bind ab leetar bàyyi fa neen xëy na su ma wàññi ko daan fi jaar daal di continuer jaar Daarul Moxti dem Daaru Ñaaxeen bi muy àgg Daaru Ñaaxeen nee na li waxoon ak moom ca Touba Kayal waxaat nag moom ci biir oto bi ni ko wàññikul wuti njaareem mu continuer dem Daaru Ñaaxeen ba mu demee sëñ Mat Si la wax ko ni ko léegi xam naa da nga fi xaar ba tool àllarba bi ndax woote nañ ko mu ni ko dama ne ci yitte ay dem ginnaaw bi mu wollu ko sax ni ko léegi loo ci jublu ci xaar gi mu ni ko nit ñi bu ñu xamee ni yaa ngi fi boo wootee liggéey bi day gaaw ndax ñëpp dañuy ñëw mu ni kon def leen ko ci altine ji ñu takki fas wër woote ko ci altine ji bañ fa dajee di liggéey ba liggéey ba pare mu ñëw wax ko mu ni ko nañ seet kenn kër gu yaatu ñu daje fa danaa fa ñëw pare mu ñëw fa sant leen gërëm leen daal di dellusiwaat ca kër ga ba mu dellusiwaatee ci kër gi mu wax sëñ Mat Si la Ñaaxeen ni ko kees gi mu nekk bu ci kenn jaar ku ñëw na yem ci pénc mi sëñ Mat Si la ne bi timis di waaj a jot ma ni naa wuti sondeel bu ñu taal ndax biir néeg bi xëy na day lëndëm mais mu ni ma jaru ko bi guddi jotee ma bëgg koo ñoddil bunt bi mu ni ma tam ba tey yaru ko bàyyi loolu bunt bi noonu nee na ma xaw a amuk jaaxle nag ci kilifa gu ne ci biirum néeg te nanguwut ñu taal làmp ba nanguwut ñu ub bunt ba mais ma ni xaaral ma boof fii ci wetu làccu di jor bi ma xaar nee na foofa daanaka fala fanaan nee na ma dégg mu lonki der bi mu wékkoon ci kaw lal ci suuf di julli di sëlmal ba julli la ko soob nee na di jàng alxuraan di jàng ba jàng la ko soob te santeek fajar di jot ma dem yeey soxna yi ngir wàccaayu ndékki li bañ mu naaj biñ ko indee ma wax ko mun ma jox ko Ablaye Diop ma jox ko sëñ Ablaye Diop lew na nee na may déyanteeg sëñ Ablaye Diop lew na di ko wax ni ko moom de dafa war a dallu ndax coono yi bari na te waa réew mi xamaguñ ni mi ngi fii nee mu ni gees ni lu mu wax nee mu ni ko ah moom de doon wax naan nga dallu ndax coono yi bari na te waa réew mi xamaguñ yaa ngi fii mu ni ko nañ génne bagage yi ñu génne bagage yi mu génne fa as xaalis jox ko sëñ Ablaye ni ko joxal ma ko Ousseynou Aïdara waaye bàyyi ba ma dem nga door ko jox loolu it am njàngale la mu rëy rëy ci booy dimbali nit nga dimbali ko ak sutura bàyyi ko ak dignitéem loolu itam manees na ko cee jànge ci jëflante bi muy jëflante ak nit ñi ba mu fa xëyee nag la jaar gaawaan kër maam Cheikh Anta ñu bari dañuy defe ni gaawaan gi ci Mbàkke la gaawaan gi ma nga ca Kajoor booba foofu la Cheikh Anta nekk fekk itam commandant bu bees boo xam ne dañ koy door a affecté Jurbel ñëw seet si maam Cheikh Anta gaawaan et Mopal nekk ak moom ca kaw booba kër ga ab étage la loolu itam wax ni teraanga yàgg na ci biir yoon wi ndax 1927 bu fekkee Cheikh Anta dëkk ci étage ci àll bu xonq boobee nga xamante ni da ngay daw ba jaar ci ngeer ak ay déeg ba agsi fa nga xam ni teraanga yàgg na ci biir yoon loolu itam war naa tax yi xew nit ñi war a garder seen personnalité ak seen dignité te xam ni li war ci ñoom yàlla noppi na ci wallaahi jërul dam sa bëti woom foofu wërta dam sëñ Moussa di agsi la tasante Cheikh Anta di gunge commandant bi muy dem te booba commandant moo gën a fort président de la république
ndax boobu colonialiste yi ñoo fi nekk. nuyoonteeg moom gunge et mopal bi mu wàññi ko lay laaj sëñ Modou ndax nuyoo nga ak commandant bi. sëñ Modou ni ko déedéet mu ni ko bu ma xamoon ni nuyoowu leen danaa leen nuyoole. daal di wax sëñ Moussa ni ko ngan ma daan dikk mu xaw a jafe de xanaa tey la ko yàlla dogal. sëñ Modou ni ko damaa ne ci yitte ak ma koy muñal ba beneen. nee na keroog sax seexante na ko xanaa dangaa jàpp ni dama amatub reer dama amatub añ mu ni ko yow kay ku la gis xam ne am nga bañ. keroog seexante jox na ko fa ak baar saakub cere ba sëñ Mat Lamine Touré ñu yoroon soxna su gaawaan moom la ko sëñ Modou sëñ Modou jógee gaawaan ñëw njaareem nag booba tisbaar weesu na waaye takkusaan jotu ñëwee itam ci këru bopp ngi la wàcc sëñ Mat Lamine Diop Dagana moo ko fekk wax ko ni ko sëñ bi mat naa nemmiku ndax ba mu fatoo gaaw ba léegi kenn xamut ci moom dara te gëj na koo def mu ni ko waaw baax na ginnaaw bi itam sëñ Matar Sylla ñëw na fa wax ko ni ko sëñ bi moom mat naa nemmiku sëñ Matar moom am na ci xam-xam bu wér waaw waaye dañuy jàpp rek ni sëñ bi ci xalawaatam yooyu mu daan ne ci la ne rek waaye sëñ Matar moom amoon na ci xam-xam bu wér bañ jullee timis nag sëñ Modou Sa tàbbi ci biir kër ga ànd ak sëñ Cheikh Khary Dieng ànd ak sëñ Matar Sylla ak sëñ Mat Lamine Diop ak sëñ Ablaye Diop lew na tàbbi ca kees gañ mujj a gis sëñ bi yëngutu fa bañ demee lañ fekk ni suñ borom dikk na ak coobare mooy sëñ bi waxoon na ni ko naa dem Touba te bu xat damm sëñ bi waxoon na ko itam ni ko bu bis baa Touba la sëñ bi waxoon na ko itam ni ko su ma demee Touba lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale sëñ bi waxoon na ko nag ni ko bu ngeen yaa fuusee ba dem ma Touba dana mel ni demaluma leen woon fenn sëñ Moussa yitteem jëpp nag mooy lii ko sëñ bi doon dénk tey agsi na la jafe woon diirub fanweeri at ak ñett tey moom lañ bëgg te sëñ bi résidence surveillée la ne juridiquement kenn amul droit déplacer ko te tubaab bi yóbbu ko moo tax ñu naan tubaab tiimu kook tubaab bi yóbbu kook da ko yóbbu ba ndu la ñëpp xamuñu dara ci li ñuy wax. ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.